alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbooloo bëggante te yàlla tax, tey ñi ñëw ci groupe 1 daal di dal ak ñoom wàccee fa suñu fàttali, ñu daal di koy jàllale ci mboolem ku koy bàyyi xel. mbokk yi, kàddu yi yàlla na fekk ñépp ci jàmm, waaye dolli ñu jàmm, may ñu féex xol nag li koy maye mooy sant borom bi subhanahu wa taala ci lim ñu jagleel. kon tomb bi nañuy sant yàlla ci lim ñu may, ndax ñu mën a doylu ci lim ñu may, waaye ndax ñu mën koo muñ ci muñ gu rafet ba tasee fayuk borom bi subhanahu wa taala. mbokk jullit, nit ki day toog ba yàgg muy bàyyi xel ci journée bi yépp. yow nga doon nit ku néew doole, koo xam ne bu yàlla fattoon sa bët rek ci benn pepp suuf dangay daanu, nit ñépp di ñëw, ku ne ñëw wallu nga ne kooku ndax war ngaa ñemee toog waxtu jot te julliwoo. te am na ñoo xam ne ñi ngi toog te julliwuñ benn waxtu bañ xëyeeg léegi. yaa ngi xëy lekk ba suur, yow mbokk jullit, am na ku mu tëral ca biir hôpital ba, moom ndekkiwul ñaata fan munta fexe ba jóg fi mu toog, waxuma la nag di julli. yaa ngi jël koo xamante ne bi julli rek la nekkoon, moom julli kat la, waaye yàlla daf koo teg nattu muy feebar ba mënta sujjoot, yow nga mën a sujjoot wér teg ci mu may la ko. moo tax jullit yi nañuy bàyyi xel suñ borom subhanahu wa taala li muy muñe. moo tax boo nee muñ kañ lay jeex, waaye xoolal ci borom bi nga xam ne fu mu toll mi ngi muñ, te moo ñu moom. su ko neexoon lii yépp da koy def mu doon benn dóom rek noppalu. moo tax yow mi am fit, yow jullit bi, te doo julli, yow mi am fit mën a sujjoot te doo sujjoot, yow mi am fit mën a tudd yàlla te doo ko tudd, yow yaa ngi ci danger. leneen loo nekk rek yow perte nga li nga war a nekk, ndax suñ borom saa boo ko woowee moom mi ngi ci sawet. soo dee ñaan kenn du dox sa digganteeg moom, boo ko jaamoo moom mooy nangu. te jaamu yàlla googu ci lañ lay atte ëllëg. ndax doo ñëw defar sa bàmmeel? nañu defar suñuy bàmmeel ci jaamu yàlla te duñu ko bokkaale ak dara. nañuy defar suñu bàmmeel ci xam ne saa su nekk man nga yendu ji mbaa nga fanaani, te loolu jombul kenn. wax ko taxul nga dem fenn, waaye nag des koy bàyyi xel ba rafetaayu àdduna bi nit ñi topp ba duñu jaamu yàlla ñu wàññeeku te xam ne amul njariñ, pertement la. te dem ba foofa nga perte, foofa amul fay, foofa moom amul baale. benn balance fa nekk, muy bu borom bi subhanahu wa taala. yow mi nga xam ne yaa ngi ci koor, muy weer wi di jege, ndax dafa def xadis bi la def, wa iqaamu salaa moom la njëkkee, na ngeen taxawal julli, wa itaa zakat, de leen joxe azaka yéen borom alal yi, yéen ñi am ba at ma dellu si ngeen denc loo xam ne laalaatu leen ko ba nu at ma dellu see. bu mat laa ba matee danga ko war a dindi, mooy setal sa alal dem jox ko way ñàkk yi nga xam ne suñ borom a leen ko teg, su ko neexoon mu am. waaye ñooñu tamit ci azaka jooju la yàlla suñ borom bëkku leen ciy bégal. kon yow moomii di borom alal ji, demal nga defi te yàlla tax, ndax li nga yor yàlla la ko jox, te bu ko neexee nangu ko ba nga raw koo kii nga doon sarax, mu dem ba di la sarax, dem ba sa ñàkk raw nim ñàkkee woon. kon boo ko def fàttali ko, war ngaa xam ne alal ji moomoo ko, dañ la ko dénk. yàlla day dénkaane, mayewul dara. waaye nag suñ borom subhanahu wa taala dafa bëgg koo xam ne daf koy wéetal, du ko bokkaale ak dara, di ko bàkk, di ko kañ, di delloo njukkalam suñ borom subhanahu wa taala. ndax moom li mu yor daf koy séddale rek. nee na mën naa jox ñépp, kenn ku ne li ngay mébét ci sa xel mi, kenn ku ne li ngay mébét rëy na, ay milliards la. nee na ba ñépp matal, ba dollil leen ca, te loolu mbuus moom mu yor di ko séddale du jeex, waxuma la nag alalam moom. kon ku toll noonu, mbër mu toll ne suñ borom subhanahu wa taala, maanaam nga yor ko ba pare di ko fi teggi dem di wuti beneen nit, muy nit koo xam ne kookii di yàlla moo ko bind. yow kooku xam nga ne doole ju mu am suñ borom ak ko jox, ak doomu aadama ni mu néewee doole, waaye ngay dem di yaakaar sa beneen moroom boo xamante ne bi tekkiwul dara. moom ma nga yaakaar boo demee ca néegam ba mu tëdd mbaa mat laa ba, yow xalaatoo sax kenn ci sa njaboot toog fa, te moom foofa nga ko fekk di ko wàññil ay juróom fukki junni, ay ñeent fukki junni, ngir mu takkal la nit, mbaa mu xàjjale ko, mbaa mu rey ko, mbaa mu teg ko feebar bu mu du takkali ko. fekk ne yaa ngi jiital ci sa bàmmeel bi la nga fay ci sa xaalis, perte nga ko. mën nga koo am ci sa àdduna la nga bëgg, waaye tuuti nga cay dund ci bànneex rek.
métit bi ñëw ba ngay faatu nga tabbi ci sa bàmmeel fekkaat ko fa. ak njabar noonu la mel, njabar goo xam ne dangaa yàq addunay nit ba pare faatu waale ko baalu la baaloo ko boo dee da nga koy fekk buñ la tegee ci kuusu bàmmeel nga di ko séente moo lay wéttali. kon nañ bàyyi xel ne adduna du fowkaay, déedéet. nañ leen bàyyi xel li ñu yàlla def. ku toll ne suñ borom subhanahu wa taala kenn du ko am di dem di wuti keneen. yow booba yàqu nga, ki ngay wuti moo ko bind moo ko may. booy ñaanal ca ka ñëpp di roote moom bu la nee bipp benn affaire yow duutoo jeexal ci àdduna. nañ leen di ñaan wér goo xam day ànd ak jaamu yàlla ak yar suñu njaboot. nañ leen bàyyi xel ne suñu njaboot gi subhanahu wa taala nee na nañ leen di feggal ëllëg yowmal qiyaama sawara, ndax sawaraam wi kat nee na nit ak xeer la koy xambe. te loolu war na ñëw tax ñu bàyyi xel suñu njaboot ba liñ ciy móol ñu fexe ba def fi loo xam ne njaboot goo xam ne foo leen fekk ñooy gën a mën a joxe ci social ya, ñooy gën a mën a tabax néegi yàlla yi, ñooy gën a mën a bënn teen, ñooy ñi nga xam ne fuñ toll ñu ngay ñaanal seeni waajur ñu wan leen ginnaaw ak ñu nekk fi. ñooñu la jàmbaar yooyu la yoonu lislaam soxla, yooyu jàmbaar la yàlla suñ borom soxla. jigéen ñi ci kër yi génnee ko ci biir kër yi, yar leen ci biir kër yi, sànni ko ci yoonu lislaam, yoonu lislaam di jëm kanam. ndax kat loolu mooy suñu wareef. te bénéfice bi gën a rëy ci sëy mooy fexe ba am ci yàlla may la ca njaboot nga teg leen ci yoonu yàlla ba ñoom ñëpp ñu nekk ci julli ak jàpp matale xadis bii ñuy wax. nekk koo xam ne gëm nga yàlla ak yonentam, daal di nekk jullikat, nekk joxe azaka bi nga xam ne yow da ngay joxe te yàlla rek tax. nekk koo xamante ne bi macha allah da ngay woor sa weeru koor. nekk koo xam ne soo amee da nga yóbbu nit ñi màkk te da nga dem màkk. loolu yëpp yàlla moo kum ko may yégal ne may na la lu rëy. suñ borom bu xëyoon rek may la wér te mayu la dara, amoo 100 francs mbokk, wér googu nga dund ko ci bis bi, la ngay lekk ka naan ndox ak tàndarma sax jar na ko. waaye yaa ngi wér pelek. wallaay boo xamoon ne am na ku tëdd tey mbir koo xam ne tëdd na ci lal nekk ponkal moo xam li mu yor ci xaalis kenn xamul nu mu toll, waaye alal jàng ko tiim nekk ci banque yi, doomi yeeg ñëpp a ngi gaare, oto yëpp a ngi gaare, chauffeur yeeg ak gardien yeeg ñëpp a na tekk ndax kilifa gi daa feebar. kan mooy yónnee? borom bi subhanahu wa taala. kooku nga xam ne moom nguuram du folleeku te du yëngu te kenn mënu ci dara te lu mu dogal mooy am. kooku rek moo sañet fëgg ne lii maa koy def. kon nag na kenn ku nekk bàyyi xel kooki ngay fekki ëllëg te teg na emploi du temps bu mag jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jullit bu ma yaakaar na tegu ci lii. yow bis bu ne nga ne doo julli juróomi waxtu doo ko julli, yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi tëdd, xéewal gaa ngi ñëw nga fàtte na yow sa borom daa fa fàttewul de, dalaa booleeg ñaari malaayka ci sa mag yi ñuy bind te kenn du ci rate. la nga jàpp ba julli woo waxtu yu juróom yi na la leer ne sero la, ndax kooku dañ koo bind. waaye la nga bàyyi ba julli ji waxtu yu juróom yi na nga leer ne am nga lu rëy, ndax loo kookee moom moo jara def la mu waxte suñ borom dañu ko yombalal. bu fekkoon waxtu yi da koo tegale jegeel ko, waaye da nga xëy 6h30 ngay julli fajar ba 2h ngay doog a julli tisbaar, 2h ba ay 4h ngay doog a julli ay 4h30 ngay julli takkusaan, 4h30 ba 6h nangam. xool leen temps bi ni mu baree, mu laaj la ci bool loo xam ne matul juróomi waxtu te tey am na ñuy tëdd nii di nelawi te julli wuñ benn waxtu. am na ñoo xam ne dañuy julli fajar bàyyi tisbaar ak takkusaan julli timis ak gée. yooyu yëpp pertement la mbokki julli di. kon nañ leen di bàyyi xel suñu jaamu yàlla balaa ñoo bàyyi xel àdduna si amul solo de. kër gu rafet ak oto yi rafet ak lekk gu neex ak yéeg ci naaw ci avion yi dama ko ñëw ak yooyu yëpp benn bis lay ñëw rek arrêté la, kayit yi tiim la nii, passeport yeeg yëpp ñu tegal la ko ne. bu dee demoo fenn nekk ci commerce da ngay xëy rek toog. yàlla suñ borom mooy yónnee ay équipe am te fu mu wàcc ñu xam ne ñëw na. kon na ko kenn ku nekk di bàyyi xel. kuy dawal wuti ci yooni yàlla yi muy kaddu borom yi fi muy jóge ak fañ koy dékkoo ba jubbantikoo fa delluwaat reculer. nañ leen di daw foofee fay suñu bori koor yi te xam ne koor gaa ngi jub si incha allah beneen yoon dinañ ci dugg si bu baax a baax. na ñëpp dem mottali ji te xam ne jigéen ñi matalul seen koor yaa ngi ñu aj, daw leen ngeen mottali ji ko ban man koo ajji nangul leen ko. te kuy liggéey da ngay liggéey ci ponki juróom yi. boo gëmee yàlla akub yonentam del julli ngir suñ boroom, joxel azaka ngir suñ boroom, demal màkk ngir suñ boroom soo ko manee. kon na kenn ku nekk bàyyi xel juróom yooyu. nañu yàlla suñ boroom may xiir ñu ci boppam, may ñu wér,
may ñu mujj gu rafet may ñuy taxaw suñ demee bay noppalu yàlla na suñ njaboot gi jël suñuy mbir téye ñu ca kaw comme niñ leen téye woon yërëm ñu comme niñ leen yërëmee woon tënkuñu ci lislaam di ñu ci jàppale kon nag mag mu ci nekk tey wéet dee ko tegal sax alxuraan muy déglu boo amee sa maam taalal ko rajo boo xam ne alxuraan rek lay tari moom jàngul moo waxuñu ko mu jàng moom dee xëy rek taalal ko ci néegam moom muy déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kër giñ taalee alxuraan ak kër giñ ko taalewul bokkuñu de kër giñ taale alxuraan moom kenn du fa seytaane du fa jege waaye kër gi nga xam ne alxuraan tàkk ko fa leneen a fay tàkk foofu moom seytaane seesam lay jël toog fa am na ñoo xam ne bëgguñu lu bon te bëgguñoo nekk ci lu bon waaye li leen di fëkk ban ne ca lañ dul yëg te duñ ko bàyyi xel kon mbokki jullit yi ñu fàttaliku suñu bopp ak kiñ ko seqal muy borom bi subhanahu wa taala wi ñu bind te bëggul jàmbu lakk ëllëg yowmal qiyaama ëllëg yowmal qiyaama nit ñi nañ naan day yeex du yeex de day gaaw de ndax lépp dafa yónnee ay mbiram ñaari malayka yi téere lañ ko def ba mu fi amul lu ñuy bàyyi seenu big du jeex bañ koy sarse déedéet sarse bi ki ko sarse moo sarse lépp bàyyi leen xel jaamu ko te duñ ko bokkaale dara matale leen ponki yi muy ponki juróomi lislaam yi da ngeen koy di matale fu ñu toll nañ koy jéem lu waay jàpp ba julli jot dawal teg ko fa julli ji ndax boo faatu woon ñu teg ko fa dañ la fay teg dem defi ji ko ba pare boo doon sóor añ faatu dañ lay yóbbu ci ca margo ba ñëw te ceeb boobee ku ne dina ca dànk buñ la denc jee ba ñëw nag ña ngi ca mbirum café maa ngi mbirum ceeb ma léegi kenn utalatul kenn ak ñaan daana ko doo ko dégg kon ñaanal sa bopp ubbi la sa bopp wax jigéen ñi ñoo ngi leen di digal ku ci teggi sab nattum ngeen fukki junni dawal ngeen beesali jàkka yi nga xam ne koor gaa ngi ñëw ngeen lal fa seeni tàppi nit ña di ca julli walaay suñu ko dindi woon te fekk nga faatu sax ku julli ca jàkka jare sab yow la ngi ñëw loolu mooy wéef bi ngay dajjil sa bopp ci sa àdduna balaa ngaa dem te bis bu nañu yàq ñeen fukki junni ci lu dul dara def ko ci am mbubb mbaa dàll ak pochette mbaa ñu jënd ak or denc ko te boo deep yooyu yëpp benn du la ci topp dañ koy séddoo kon yàlla nañu yàlla may fan wu gudd wu ànd ak xéewali borom bi fekke ak tal ak yàgg fi lool ànd ak yéen incha allah ba ilal janna ya rabbal alamin